ñu ngi leen di siyaara bu baax di leen ndokkeel ci bis bu mag bii ñu yowmal jumaal mubaaraka waaye di leen dénk suñu jëm joxe bu ji ragal yàlla mi nga xam ne mooy jotlikaay bi àggale nit ki ci mu am ak najaax ak réussir ci dund àddunaam ji ak dund ëllëgam yowmal xiyaama te mu tey jii dañuy jël waxi suñu borom bi rek subhaanahu wa taala waxu rabbi zidni ilma muy digal yónnanteem bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñaan loolu yow suñu borom yàlla nga ma defal xam-xam mbokk yi xam ngeen ne école tijji na jamono yi ñuy soññi mbokki jàngkat yi muy xale yi ak ñëpp rek xam ngeen ne njàng moom du wees magga bu na ci yow yam waaye rawatina nag gone yi toll ci njàng nañu xam ne jamono jii ñu toll jamonoy xam-xam la jamonoy jàng la bu jàngu rek da nga rëcc li ñu war a ëppalante war a daw jëm ci rek mooy xam-xam jàng ndax jamono ji ñu toll xeet wi ku ëppantewuñ wala ku ko réewuntewuñ ci maa la gën a am ay samay doom ñoo gën a am doole wala ñu ëpp wala ñoo gën a bari ku ko réewuñ ci maa la ëpp suuf wala yu mel noonu wala maa la ëpp yi famille kon daal li ñuy puukareew jamono ji rek mooy xam-xam bu am njariñ ñuy puukareew ci géeju ci xam-xam yu am njariñ li waaye itam ñu fexe ba njar ci njaboot gi def ci ñoom xam-xam yu am njariñ njaboot gi waaye def ci ñoom ñuy ubbi seen xel yi ñuy amee xalaat bu rafet yu mucc waaye ñuy fexe ba gëmloo njaboot gi ne dañoo war di jéem di avancer rek war a saa yu ne daal dañu war di jéem a dolli ko di avancer bañ a taxaw fi nga taxaw rek ngay jéem a dolli ko ci xam-xam ci waxtu yëpp rek xam-xam bu am njëriñ xam-xam bu mën a doon rek ndax xam-xam moom ginnaaw boo jiitalee xam-xam diine bi yëpp baax muy xam-xam bi jëm ci wàllu médecine wàllu social wàllu économie yëpp baax naam na nga ko jàng rek te yàlla tax waaye ngir jëriñ ci sa bopp ak sa waa réew muy xam-xam yëpp am njëriñ kon ki nga xam ne dafa toll ci jàng na xam loolu lépp loo xam ne daf koy gàllankoor ci njàngam na koy sori bu baax rawatina xeeti téléphone yi nga xam ne moo gën a mën a yàqale nañ koy sori bu ñuy jàng ak télévision yeeg seetaan football yeeg bëreeg yooyu yëpp ay mbiri seetaanam yoo xam ne moo ci lax so rek ngir gàllankoor jullit ñi kon jullit ñi nañ xam loolu xam ne pexe seetaan dañu sori ko bu baax a baax ndax du leen jëriñ fii du leen jëriñ ëllëg kon lépp lu dul jëriñ rek nit ki moom da ko war a bàyyi da ko war a sori kon jamono jooju lañ toll muy jamonoy xam-xam lañ war a ëppalante ci lañ war a daw jëm ca waaye lu dul xam-xam rek daanaka njëriñ la bëriwul waaye ñu fexe ba xale yi tamit ñuy xalaat ñu amee xalaat yu rafet yu yaatu di jéem a fent di taalif ci mboolem fànni xam-xam yëpp rek luy jëriñ ndax borom xel yëpp mboolem xel mu rafet dana dëppoo ci ne diine lislaam moom dafa farataal ci ñi ko topp ci dafa farataal ci ñoom ñuy dolli ko xam-xam ci waxtu yëpp dañu bokk ci ñi réer waaye nañu bokk ci ñi nga xam ne ñoo xam-xam ndax diine lislaam day jàppee xam-xam rek comme dund doomu aadama gi kon lu mu mënta ñàkk la ndax aaya bi njëkk a wàcc alquran karim mooy iqra nga am day digle rek jàng maam jàngal ak loo mën a jàng lu baax xam-xam bu baax rek na nga jàng lii bon kay mooy yaafus nit ki jéemut a xam dara loolu moo baaxut waaye nit ki moom nay farlu ci waxtu yëpp rek di dolli ko rek ba keroog mu fi jóge waaye alquran karim dafa yëkkati mbirum xam-xam ak borom xam-xam ni ci aayaat yu bëree bëri bokk na ci aay yooyu rek suñu maam aadama mi nga xam ne moom la ñuy dàkkantelee bàyyu mbindeef yi abal bashar suñu borom subhanahu wa taala da ko xamal ay tur muy xam-xam te malaaykatul muxarrabiin bi leen ko suñu borom laajee ñoom xamuñ ko bi nga ko laaj suñu maam aadama moo ko xam moo ko tontu waaye léeg-léeg ngay gis ci alquran karim mu ñuy xibaar di ñuy nettali ne gaa yi nga xam ne dañuy liggéeyal seen peuple seen xeet seeni nit ci xam-xamu diine bu am njëriñ bi ñooñu dañuy yem ak daraja ñi nga xam ne ñoo jël seen alal seen jëmm ci def ko ci yoonu yàlla ñooñu la ñuy yemal daraja waaye itam léeg-léeg alxuraan di ñu dindi waaye di ñu tegtal di ñu soññ lool ci ñu daw jëm ci xam-xam rek di dolli ko ci xam-xam rek lu néew ne bis bi daal na ngay jéem a dolli ko xam-xam bu baax
maanaam bis bu ñëw daal na ngay dolli ko rek waaye bu bis bi jàll mukk te jéemoo dool ko ci dara lu baax loolu amul njariñ. waaye liy dimbale nit ki nag ci xam-xam boobu mooy mu sellal te yàlla tax mu sellal te ragal yàlla ndax suñu borom moo wax ci aaya ba wa taqullaa wa yuallimukumullah wala bi kulli shay'in alim. waaye itam nañ xam ne suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom yónni ko ci xeet wi lu dul ne rek mu jàngal leen mu bindi leen mu tegtal leen bu baax ban mën koo roy mën a am texe àdduna ak texe ëllëg yowmal xiyaama wax na ko ci aaya yi. léeg-léeg nga gis ci alxuraan tamit muy dàq loolu di sorole ne kii xam moom du yem ak ki xamut maanaam ki nga xam ne am na xam-xam bu noppi di ko jëfe mënta yem ak ki xamut mukk mënuñoo yem. waaye nag ki xam di ba jëfe waaye nit ki bu xamee ba noppi nag xam li wut jëfewut kooku moom ki xamut sax daf koy tane ndax boobaa ay mbugal rek la koy jural. waaye léeg-léeg nga gis ci alxuraan tamit mu ñuy nettali di ñu leeral ne ki nga xam ne suñu borom dañ ko def ci moom gëm yàlla bu dëgër def ci moom am xel mu ñaw def ci moom xam-xam buy jariñ ñooñu ñooy am kóolute lool ci yàlla wàcc ci ñoom muy alxuraan ji ñoo koy gëm ñooy jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem. kon nit ki moom na góorgóorlu lu baax rek jàng alxuraan waaye xam diineem te jëfe ko nag. buñ delloo ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy hadiis da ngay gis hadiis yu baree bari rek yonente bi di leeral ngëneelu xam-xam ak borom xam-xam yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko leeral waaye muy woote jëme ci ñuy jëm ci sàkku xam-xam rek ndax yonente bi yëkkati na seen martaba seen daraja lool ndax ñi xam ñooy ñi xam ba noppi di jottali di tasaare xam-xam bi ñooñu la yonente bi waxal ñoom suñu borom yëkkati na seen daraja lool. waaye tere na tere bu tar tamit ñi nga xam ne dañoo am xam-xam ba noppi di ko nëbb maam ñi am xam-xam xam la woon ñooñu moom mbugal la leen jural. waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ne xam-xam kat daa am ay teggin yoo xam ne day war ci borom xam-xam bi mu takkaayoo teggin yooyu bokk na ci rek mooy na sàkku xam-xam te yàlla rek tax ndax xam-xam barke bi day des ak ay jeexitalam yu baax yu tey yi tamit day des ci nit ki ginnaaw bu faatu sax day mel ne ma ngi dund day mel ne ma ngi dund ndax xam-xam bi nekkoon ci moom tey mu taalif bàyyi mu tasaare xam-xamam nit ñi dañu tudd aw turam ci waxtu yëpp mel ne ma ngi dund fekk faatu na bu yàgg-yàgg. waaye nettali na ci ay hadiis tamit ci ngëneeli xam-xam ak borom xam-xam yi bokk na ci hadiis boo xam ne imaam Muslim andi na ko ak imaam Buxaari ñu jëlee ko ci Abi Sufyaan mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne suñu borom dafa namm ci moom aw yiw daf koy déggloo diine suñu borom daf koy déggloo mbiri diine yi waaye defal ko tawfeex mu jëfe ay atteem waaye yonente bi teg ci ne man wa ana xaasimun wallaahu yu'ti man yuridullahu bi xayran mu ne moom day jottali rek li ko yàlla yónni mu jot li ko nit ñi waaye yàlla nag mooy def ci nit ki xel nit ki am xel mu yaatu mu rafet waaye mooy def ci moom tamit ak dégg maam dégg bu jub bu rafet lool muy dégg mbir yi ni mu doonee rek. waaye itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadiis boo xam ne imaam Muslim andi na ko ak Abu Daawud ak Tirmisi ñoom ñëpp jële ko ci Abi Hurayrata mu ne ki nga xam ne daa sóobu ci yoonu xam-xam sàkku xam-xam kooku suñu borom subhaanahu wa taala daf koy yombalal aljana moom mii sóobu ci yoonu xam-xam ndax bu amee xam-xam rek jëfe ko rek dana ko yombalal mooy tax mu dugg aljana ëllëg. waaw mu ne nit ñi nga xam ne dañuy dajee ci néegi yàlla ci jàkkee ak jumaa yi di jàngalante téeréb yàlla bi di ko fa jàng ak di ko jàngalante ñooñu suñu borom subhaanahu wa taala day def ci ñoom ak dal jàngalante téere yàlla bi ak hadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla day def ci ñoom ak dal waaye day def leen ni muur yërmandeem moom suñu borom subhaanahu wa taala te malaaka yi dañ leen di wër di bég ci ñoom lool di bég ci ñoom. waaye itam jëlee nañ ci hadiis boo xam ne Abu Daawuda moo ko nettali ak Tirmisi jëlee ko ci Abi Darda mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne borom xam-xam yi ñoo doon yonente yi ci jottali diine yàlla ji te saare ko ci nit ñi ba nit ñi mën cee jariñ ndax xam ngeen yonente kat duñ ko doon ci ay dërham yu bari wala diinaar yu bari ci xam-xam rek lañ koy doon dee. waaye itam bokk na ci teggin ni xam-xam bi ak ay jikkoom
mooy nit ki na sàkku xam-xam te yàlla tax waaye itam jéem a liggéeyal diineem bu sàkku xam-xam na yàlla rek tax ak jéem a liggéeyal diineem jëriñ ay nitam man jëriñ nitam tasaare lépp loo xam ne aw yiw la lu baax la ba nit ñi roy ko ca mën caa jëriñu ci adduna gi ak ëllëg jëlee na ci Jaabir radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xam-xam ñaar la xam-xam bi nga xam ne ci xel la ne mooy xam-xam bu am njëriñ bi waaye bi nga xam ne ci làmmiñ rek la mu ne loolu day dox aw lay diggante jaam bi ak boroomam de jaam bi ak boroomam waaye itam bokk na ci teggina xam-xam yooyu nag nit ki mooy borom xam-xam ni ne jëfe lam xam lu néew na ko jëf rek te yàlla tax ndax barke xam-xam nit ku de xam-xam bu bari bu néewee te nga jëfe ko rek loolu mooy barke xam-xam loolu mooy barke xam-xam na ko jëfe te tasaare ko tamit ndax suñu borom dafa ŋàññi ñi nga xam ne dañoo xam di digle lu baax ba noppi ñoom fàtte seen bopp daf leen a ŋàññi ci aay ba ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna al-kitaaba afalaa ta'qiluun waaye itam dañuy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu nettali ci xam-xam waaye bu ne xam-xam nag mooy xam-xam bi nga xam ne rek da koy nit ki da koy tasaare waaye da ciy liggéeyal dëgg waaye di tasaare ay ngëneelam di delloo nit ñi di leen delloo ci li leen jëriñ ci dund àdduna gi ak dund ëllëg yawmal qiyaama kon xam-xam yëpp am njëriñ rek nit ki moom na jàng xam-xamu diineem jiital waaye bu ko jàngee leneen lu mën a xam ci xam-xam yi àdduna yi rek na ko jàng liggéeyal réewam kon dàqonte wut ak sariya muy diine lislaam ji ak tedd ngay jikko ji nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi muy xam-xam yi nga xam ne ni ko xam-xam diine waaye lu am njëriñ la mën cee jëriñ réew ndax suñu borom subhanahu wa taala daana xamal ay ñi ko topp ay jaamam wala ay yónnente sax mu leen xamal langaasu ñu naaw yi ñu mën a dégg seeni wax ak bàyyi may ak yu mel noonu kon daal ci gàttal xam-xam moom diine lislaam ci boppam daa soññee ñi ko topp ñëpp rek ci ñuy dolli ko saa yu ne ci xam-xam bu am njëriñ ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xam-xam bu am njëriñ moom doonte da nga koy jëlee ci ku dul julli sax na nga ko jëlee ci moom ndax yonente bi jariñu na ci ñoo xam ne duñ jullit jëlee ci ñoom njàngum xiraa mooy ñin jàppoon ci Badar ñenn ci ñoom xiraa ak kitaab loolu lépp ngir jullit ñi jariñoo ci mu daal ne xam-xam moom maa xikma dafa réer jullit bi rek ak fu mu ko fa mën a fekk rek na xam ne mooy borom na ko jël te xam ne mooy borom waaye itam xam-xam moom nit ki dañ ne bu faatoo yëpp jëfam yëpp day dog ba mu des ñett rek mooy saraxe boo xam ne bàyyi woon na ko fi jabar ji di ko wéyal wala xam-xam bu am njëriñ mooy taalif na téere yu am njëriñ ginnaaw bi nit ñi mu tasaaroo nit ñi di ci jàng yiw da koy fekk foofu wala tàggat na ay nit def ñoom xam-xam ñu wëlbati ko di ko tasaare aw yiw la boo xam ne da koy fekk foofa wala yar na doomam yarul islaam def na moom jikko yu rafet yi mu koy ñaanal kooku tamit yiw yi da koy fekk fa mu ne kon ñaan suñu borom subhanahu wa taala rek mu wërsëgal ñu xam-xam bu am njëriñ boobu ñu mën cee jariñu ci dund adduna gi ak dund ëllëg yawmal qiyaama aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum